modérateur bi waxe fi mu nekk tariqa bi am na ñoo xam ni ñi ngi ko jongoru pour rendi ko suul ko suñu amul vigilance amuñu itte amuñu fit ànduñoo xel daañu ñu gaañ ci kanam tuuti daañu ñu gaañ il faut yooyu am il faut nga boole ci vigilance il faut nga boole ci xel ndax Sëñ Babacar Si radiyallahu anhu waxoon nañu ko ni yéen a ngi jëmi ci jamono bu lëndëm te bari lënd mu ni jamono bu lëndëm bari lënd ku ciy dox da ngay takkaayoo ñetti lampe détermination mooy takku ba kenn du la mën a tekki lampe xel mu ni ndax diine ko amul xel bokkoo ci moo tax yàlla waxul ak dof waxul ak xaleel dof dafa amoon xel ñàkk ko xaleel dafa amagul xel mu ni ak lampe njàmbaar te mu bañ di njàmbaaru dof gis nga jub nañu temps boobu ay complot à l'extérieur ñun ñu ngi koy xam def nañ ñaari réunion benn Paris benn Genève nu ñu def ba liquider ak tijaan yi ci Sénégal complètement mais fañ ko teg nag dafa fooyof ci xaalis rek xaalis moom benn parti la rek ci dund ku ne mën na ko am ku dàq sàcc rek yaa ko fi ëppale xaalis ñu ko am ñëpp dañ ko sàcc waaye ku ko jaareele yoon doo ko bari le te nu nag lu ñuy am dañ koy jaareele yoon moo tax il faut nu nekk ñu vigilant il faut ngeen sànni seen nopp ci xadara yi ngeen yaakaar ñu di leen jox fi ngeen di jaar parce que toujours danay wax ni taalibe bi gën a ñàkk solo mooy taalibe bi gàgganti ko ci mbedd taalibe day dañ ci suus lu ba laaj ñu teg ko ci yoon mu continuer yoon soo demee partout dans le monde tariqa cheikh ngi avancé fii it mi ngi avancé waaye itam am na lu des muy li leen Ahmed Tidiane Gaye nettali fu mu demoon ñam fa fekk waaw loolu léegi mi ngi am bu baax a baax mi ngi leer su ko defee fii la dese nag suñu réew takku gi ñu war a takku ak fayda gi ñu war a am ak nit ga ñu war a am ak tey ga ñu war a am ak finesse bi ñu war a am pour que li fi mag ñi tegoon gën a baax gën a rafet te bañ a yàqoo ci suñu loxo loolu yéen ñëpp na ngeen ko bàyyi xel bi ci des taalibe sëriñ taalibe mais bu ñu critiquer taalibe nañ critiquer sëriñ si ndax bu fekkee ni sëriñ léegi ñu ngi ko teg ci takbirul imamati kaala gu rëy rek defal sa kaal ba mu rafet irtidaul malabisil fadfada sol mbubb yu rëy yu gome yu rafet asubahatul mutawala kurus gu gudd rek tanafasi bil atbaa'il muridin maa la ëppale taalibe nag ëpp loolu du tasawuf loolu du tasawuf comportement la boo xam ne dafay tegu ci yoon xemmem li ci loxo taalibe yi muy li ngeen wax hadiye li si Ahmed Tidiane Gaye wax hadiye léegi riche la taalibe yi dañuy corrompre les marabouts yi nangu ko te dañ ciy dund tuuti barki dem dama ñëw benn waa joo xam ne xam naa ne taalibe li ci kër gi dégg naa ko deni waaye mosuma toog ak moom nee na it kër Sëñ Babacar la yaakaar mais mu ñëw dimanche sama kër ci 10 heures ba 11 heures ci guddi mi ngi ànd ak benn délégation mbooloo mi dañu bari mbooloo yi dañu bari ay délégation ëpp nañu bari te ku nekk sa soxla kenn ku ne ma war a dugg ak yow ci ruq nga wax ma li ngay wax ma tontu la nga dem ba moom mooy dernier ñi ma mujj recevoir ñu wax ma seen affaire courant seen dëkk dañu bëggoon courant bu yàgg te ñu ngi koy sàkku te nangam man leen waaw baax na suñu jógee ndax defoon ngeen ci benn demande ñu ni waaw génne benn dossier jox ma ni ma nga lii la ñuy jotoon joxe man leen waaw baax na su ma jógee daal ministre bi amee énergie danaa ko wax ak moom pour ñu seet ba xam ni ngeen di amee courant man leen pourtant sax ci programme bi ngeen bokk ndax wanoon nañ ma li si bi yaa plus de 500 villages
yu ñu war a électrifier ci réew mi xëy na dafa yegseegul ci yéen mais quand même suñ jógee danañ ci def la ñu mën bu duun xaw ma lu nekk ci biir nag ba tey ni ma jaad ma ko jox ma ne ko ah non kii pour lan la mu ne addiye ma ne non yàgg naa fi yéen te mosu leen ma jox addiye kon tey bu ngeen ma waxee soxla jox ma addiye da ngeen ma ger ah man de non jël leen waaye yéen te bàyyi leen dañ leen fi jëriñ lu dul loolu ngeen am soxla ñëw wax nu ko nu dox ci ngeen a jaaxle ci seen diine ñuy gàgganti leen loolu lañ leen fi toogee kon la may jox li ngeen may jox waaye bàyyi leen yooyu waay ñu daal di rey jëlaat seen enveloppe de seen poche ni c'est pas la même chose kenn ku ne dindi ñaar téeméer ni waa lii nanguwul ñu ko boog suñu addiya ma ne waa ñaar téeméer moom fajul soxla waaye li ngeen ma doon jox ger la gi nga nañ ko jëlee delloo ko xam ne ni ger la ma toog bis benn délégation ñëw jóge ci sand gi parce que dañ am place yu ñu nekkoon ñu bëgg leen caa yëkkati nangam ñu ñëw nekk benn délégation ñëw wax ma seeni tawat baagal jënd benn enveloppe 250 000 moo ci nekk ni ma suñu addiya man leen mais loolu du addiya ger la da ngeen ma wax seen soxla ba noppi bëgg ma ger ñu bu leen ko yéen itam loolu baaxul bon ñu dem pour wala rek talibé yi itam ñu ngi def ay erreur